gannaaw bu ñu sant yàlla julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñaan yàlla mu dottil ñu ay ngërëmandeem ci Cheikh Ahmad Tidiane yu dul takk di gërëm ci tax ñu xuus ci ñaari lef yooyu di Mawlana Cheikh Ibrahima Niass mi waxoon ne aw jaddani xaqan bi jabril kasri fa innani wakiilu sirri la maana sirri sirru yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sirru Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala Cheikh Dramé Diassé Baba ñu ngi lay ndokkeel ndokkeel gi ñu lay ndokkeel dafa rëy tey waaye ñu ngi ndokkeel Seyda Ami mii sa soxna nga xam ne moom it ni ñu ko waxee ci bés bi ndax suñ amee toog ci jotaay bii tey yëg li ñu yëg tey yàlla ak jotaay bi la kon ñu ngi lay ndokkeel bu baax waxtaan bu gàtt rek lay ndax benn baat rek moo ñu dajale ñun ñëpp tey mooy hani an li Ibrahima daha hilaaluhu hilaalum bada linnaasirina jamaaluhu hilaalu rabbi jaa fi muhammadun atamma lana albusra wa hamma nawaaluhu bi afdali ardi xalla afdalu mursalin bi afdali yowmi fastamane kamaaluhu dëgg borom nga wax léegi ci sa biir wax ci li Baay wax ne waman yuhibbuni waman yaraani fi jannati quldi bila buxtaani is anani xalifatu tijaani mawhibatan min ahmada adnaani xam nga ñu ngi ciy wax fan yi ay wax waaye ku dégg li Baay wax ci bi muy woy Cheikh Ahmad Tijaani dafa wax ne inna Cheikh Tijaani masharu saatullahi haqqan sëriñ bi gis nga ku déggul jumla jooju man ngaa werante ci waman yuhibbuni waman yaraani waaye ku xuus ci waxi Baay jooju rek di nga xam ne du Seexu Tijaan mu haynu mahdi wala abi samxoon wala ma ca fees moom la Baay di wax ne waman yuhibbuni waman yaraani waaye Seexu Tijaan mi taxoon muy wax ne wama barhaamu hayna barhaamu hatta fannaw wahaamu su taxutoo nag jeex gi ma jeex ci Seexu Tijaan ba ñëpp naan barhama kersa dana ma rey ci péeb yàlla bi parce que barhama nekkatu fa inna Cheikh Tijaani saatullahi haqqan wallahi ku Baay parewut ci yow doo mës a wax lii te doo ko dégg sëriñ bi wax ji du gudd waaye waman yuhibbuni waman yaraani bi Baay di wax ne képp ku ko xool gis ko te bëgg ko yaramam aram na safara dafa fekk ne Baay daf la ubbil bët yi nga xam ne soo ko xippee gis Seexu Tijaan yi waaye soo ko xippee gis yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam xam nga photo bii ñu jàkkaarloon Mohamed Ndaw da ngaa wax léegi ne moo man suñ baay waaye tam moo man seen baay ñoom waaw loolu moom xam nga man réalité la ci man sama baay mi wëndeelu fi nekk ñëw ba somoon fekk ma fa Baay Ñas tëral ma ko ma ray ko dekkalaat ko wax joj dëgg la waaye ku xool photo bii laa wax nga xam ne amul benn mbindeef mu niroog moom naar bi dafa laaj weer mu ne weer wi la laaj ngeen baal ma nag alhamdulilah sax bi yeneen kàddu jiitoo ba suma dof gi xaw a wér ay konoon xam naa débordement lay doon nga baal ma Baay Tuuti Ñas dafa maa xaw a yàq xam naa sëriñ bi ma labal ci li mel noonu parce que man Baay point boo soxlaa Cheikh Ahmad Tidiane Baay boo soxlaa yonent bi Baay il faut nga dégg aw jaddani xaqal li jabril kasi fa innani wakiilu sirri jëmm ji amul ku muy niroot ci àdduna laajkat bi mu ne dafa laaj weer wi ne ko ndax mos ngaa tiim jëmm ju mel ni Cheikh Ibrahima Niass mu ne mu toog diir bu yàgg weer tontu ko mu xam ne weer mos koo tiim kum jëmm ju mel ni Cheikh Ibrahima Niass li waral loolu rek mooy déggante naag weer parce que moom dafay laaj weer di ko tontu li ma bëgg a wax foofu rek Baay dafa ne hani an li Ibrahima laaha hilaaluhu hilaalum badaali naasirina jamaaluhu Baay mu ne mu ngi ndokkeel boppam ci weeram wi dafa fekk ne
dafa fekk ne moom mooy weer wi waaye mooy borom weer wi woy wi ma daanelee ci bi may ubbi rek mooy maam Abdou Niang moo lay li may wax dafa wax ne baddurul bu dóor yi mooy weer yi waaye waxaaleel ne moo weeral weer yi baxrul bu xóor yi moom mooy géeju géej yi itam aywa ñu delluwaat ci yontu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam ak Cheikh Ibrahima Niass Baye dafa wax ne wax nga dëgg de waaw la Baye tuuti tontu woon ndaw si ca sancil gal ngoone aywa Mawlana Cheikh Ibrahima Niass dafa sadd bayit ne falaw sawaruni fil haqiqati lam yaraw xam nga dafa am guddi yi ñuy toll dafa am bayit yuy xew ñu ngi génnee ci ay guddi Cheikhu Tidiane kan mii rek lañ doon waxtaanee waaye ñu ngi dugg ci weeru yonti moo tax suñ bés bii yàlla moo ci def sirru ndax man maa ngi doon jógee Dakar am ay xat-xat di dawali mawlid somoon yaakaar ne suba la mawlid di ubbi ndeke tey la ñuy ubbi mawlid bi yàlla defal ma xéwal googu fii ma ubbee mawlid fii loolu sant yàlla la falaw sawaruni fil haqiqati lam yaraw si waa sax si mahbubin bii fa baahistu Ibrahima li sawqi waahidun fa lastu usanni wala akku aj maw caméra haqiqatan boobu nga xam ne moom rek moo mën a jàpp photo Baye moo mën a jàppi dëggi Baye mu ne suñ ko photo bu photo bi génne yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam nga xam nga photo boobu moom moo génnee jëmm ji moo tax niroowut ak kenn Baye niroowut ak kenn waaw ku nekk rek am na loo jël ci moom mooy lépp ñëpp te kenn du léppam waaye ku photo yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci dëggi photo mu ne jëmm ju ci génnee moom ngay gis moom Cheikh Ibrahima Niass kon wéralal nañu ne moom mooy jëmmi yonent bi sallallahu alayhi wasallam haqiqatan waaye nga dem fi mu doon ne Cheikh Ahmad Tidiane te yaxal ko wax ko ne abu soraya hustulasi qad hasal madrukuhu haza imaamu Tidiane wa ghayru zalika mimma aywa demal ba ci yaa man yuridu Tidiane ay mushafaat fi bayti barhamatul fi hamuka walam aqu fanadan wala muballaxatan yaa xam tànk ngay doxee wala welo nga war wala oto ngay dawal wala avion nga jël bum ci doon rek fëggal buntam mu ne la marhaban nga jàkkaarloo Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu taala anhu kon kooku su weer wii teeroo ñu ne moom mooy weeram Mawlana Cheikh Ibrahim radiyallahu taala anhu mënuñu ñàkk ba mbëstal ci li mel noonu waaye ndokkel suñ bopp la ndax dafa am taggkat kenn ci taalibeem yoo xam ne nii daf ko doon tagg di nettali waxi Baye jim doo Baye doon taggee yonent bi moom daf doon bëgg a tagg Baye dem ba ci kanam mu fàttaliku li Baye waxoon ne nga jaaree ko ci làmmeñu Baye Serigne Mbaye ne tagg woo xam ne kii tagg ak kayit gim koy bindee ak daa jim koy capp ak pilim mi mu koy bindee yëpp moom la mu ne ndaw tagg wuy yomb waaye ndaw tagg wuy jafe kon loolu mooy jeexitalu Mawlana Cheikh Ibrahima Niass ci bés yi ñu nekk te yaakaar naa ne képp ku am cër ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam da nga wax la ma naaru gànnaar bi waxoon ñu àndee kër Cheikh Mouhamadul Amin jëm kër Cheikh Taha ñuy dox ci mbag ba ci kanam mu téye sama loxo bi ne ma man daal su ma dee fu neex yàlla na ma yóbbu waaye nag bu bési gàmm yu jotee ba mawlid ubbi rek na ma delloo si ba gàmm waat passé mu delloo ji ma fa ma bëgg a delloo ji waat ma ne ko sa wax ji xaalu ñëpp la yaa ngi waxee loo xam ne kuy dox ci mbeddi mi nii rek xaal boobu bu nekk ci yow tey yal na yàlla saxal suñ bëggeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Cheikh Ibrahim ñu ngi lay ndokkeel beneen yoon di la ndokkeel ci buntu Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahima Niass doomu Mawlana Cheikh Mouhamadul Ahmed Dame Ibrahima Niass daf ma nettali ne waaye juróom Cheikh Ahmed Dame moo ko nettali ne Baye dafay bind ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba yegg ci turu Mouhamadul Amin di ko tagg mu ne ko xanaa lii day diw la mu am kum ko tudd ci politiciens yu mag yu njëkk ya mu ne ko déedéet sama doom Mouhamadul Amin lay waxal waaye doy na rek rabbal amini atibil amin kullam matalibi li kulli yal na yàlla guddal fanam sàmmal ñi ko mu yàggatoog jàkkaarloog ñun ci kanam gu yaatu googu nga xam ne bu ñu nekkee ci guddi yi boo toogee moom ne unaanu xiibu rasul rek mu laal dënn bi ne la man la mu laal dënn bi ne la te loolu lu wér la ku jaxasoog moom rek da nga xam ne
bàyyi daf ko sotti yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam bam fees wakiilu ndax di bi loolu rek la waaye Cheikh Ibrahima maa ngi lay bégal kan ni yow am nga gaaraam tam ne ëllëg di nga toog Cheikh na ma de Tidiane toog bàyyi toog garanti boobu nag lay wu leer la te rafet Mawlana Cheikh Ibrahima dafa wax baaba ne ko lii ma lay wakiil dinaa la ko laaj ëllëg ci kanam yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak kanam Cheikh na ma de Tidiane yi te di nga ma rendre compte te yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu wax ne almaru waaw journaliste bi dafa ñëw di ko laaj invitation Cheikh Abdou Cissé ba ca groupe soppe Mouhamed Ndaw du ma ko fàtte ñu jokkale ko ba mu yegg ci baaba du journaliste yi waaye loolu la doon rôle boobu la doxee ke rek mu laaj ko ne ko kii ñu am tey ci suñ émission bi Dramé la tudd mu koy laaj ba ne ko lu ko liyeeg sa tur yi mu ne ko nit ku nekk boo ko bëggee da ngay dem ba mu cuub la waaw Diassé baaba ko cuub bañ wax ko ba Diassé baaba te kenn mënatu ta dagg baaba gi kenn mënatu koo dagg te loolu moo tax ma ne la am nga garantam ne yow ëllëg yonent bi da nga toog ci ronam ci ron Cheikh Ahmed Tidiane ci ron Cheikh Mouhamadul Amin ndax baaba rek nga bëgg te nit ku nga bëgg rek ko ngay desal ëllëg yal na yàlla saxal maqaama boobu te wéral ko te dëgëral ko waxtaan wi sant yàlla la ak ndokkelante ci weer wi nga xam ne yàlla xéwalee nañu ko boo demee ci suratu yaasin ci tafsiru alquran da ngay dégg Mawlana Cheikh Ibrahima di wax ne lan lañ defal yàlla ñun ba yàlla defut ñu nekk ay doj wala ñu nekk ay njaay àll wala ñu nekk ay garab yu taxaw lan lañ defal yàlla waaye ma posé waat question bi yëpp ana ñun lan lañ defal yàlla ba nekk taalibe Cheikh Ibrahima Niass du njàmbar du juddu du sañ-sañ du martaba du maqama defaluñ yàlla dara pour mu seppi ñu rek boole ñu ci xir li sax ba fuddulana boobu xayro wa kulli yàlla la neex mu seppi ñu boole ñu ci tànneef yi nga xam ne dañuy nekk àndandooru Mawlana Cheikh Ibrahima Niass loolu ñu ngi koy gërëmee Mawlana Cheikh Ibrahima Niass yal na yàlla saxal maqama yi te dëgëral taxawaay yi kontaan nañ sant nañ yàlla bu baax waxtaan xaju fi ndax lii sikarkat yi duy ci xol yi loolu buñ ko naree waxtaan yaakaar naa bët gu set lañ jëm waaye doy na rek ne ñun ñëpp tey damay wax faral di wax ci jotaay yi suñ ñu laajee yittee Mawlana Cheikh Ibrahima jukkowee jooju suñ ñu laajee jàngaleem bu bari boobu suñ ñu laajee tukkiim yu bari yooyu ak yitteem jooju nga xam ne toog na di jàngale ba xaxtandeku deret génn ñu suul mu continuer toog di jàngale ba wëccu ñu suul mu continuer kooku ak yitteem bu koowee boobu suñ ñu laajee mooy kan ak li waral yàlla sàkk ko rek nañ jël bayit bi wal ummatu qasdi fihim woon an ansuuxahum ila hadratil bari rahimi ilahina ñun ñëpp foofu lañ lonko foofu la ñu sëriñ bi lonk te duñ tàqali ko ci ak moom sëriñ bi dama wax Mouhamed Ndaw sànq seen mag Cheikh Ibrahima nee na ma waxtaan dof ku koy waxtaan loo ñun waaye dama mas a dégg kenn ci mbokki sëriñ bi ne sëriñ bi daal ku koy waxtaan loo bu ko bindal ay kayit bàyyi ko mu irtijaal rek bu ko bindal kayit te waaw mu ngo alhamdulilah bi nga xamee sax sikar si daggul rek ñu jox ma micro yi jaarale nañ ko feneen ba réservoir bi wàcc yu baree bari moo tax ñu sant yàlla bu baax di gërëm jotaay bi di la ndokkel gannaaw buñ ndokkeelee suñ bopp ndax lii xiwal la goo xam ne ni yaa ñu ko indil tey yaa ñu defal yittey ne naruñu woon a mawlit somon ndax munoon nañoo yegg fekk mu guddi lool waaye nga defal ñu yitteem ñu jaar fii Kër Massar waroon a ñëw ci bëccëg yendu ak yow defal xadara ak yow def ak yondaw ak yow jotaay bi waaye jotaay boobu ci la ñu yàlla boole ba mawlit fekk ñu fi tey ñu mawlitee fii ñu ngi ñaan yàlla na yàlla dëgëral taxawaay bi projet yi ak semb yi yal na yàlla yeggali ko yàlla bu koy bëggee yeggali dana la may wér dana la may fan dana la may ndëgër laay dana gën a yaatal wërsëg wi yal na yàlla defal la ko ci barke sa sëriñ Cheikh Mouhamadul Amin Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu Mouhamed Ndaw dafay cokkaas parfois dafa ne baaba xam baaba yombut ndax xam ko mooy xam yàlla maa ngi nettali lu ma bëgguta nettali si jotaay dama benn gàmmu tey ba ñeseen Papa Cheikh yal na yàlla yokkal ñu leeram tey dotti leer yi ci ñun ñu di ndokkee Cheikh Ahmed Tidiane mi doon wax léegi sëriñ bi Cheikh Ahmed Tidiane yónnee fële ne dafa bëgg sëriñ bi jaar ci moom ci biir kër gi tey ba ñu doog a dem ci tànt bi tey mële fekkee na affaire bi ndax ñun groupe bi yëpp moom lañ àndat mu jiitu ñu dugg ci biir fekke fi Papa Cheikh kera man xaw ma sax lu ma gàmmu tey ba ñu seen ñu dem ba yegg foofu Papa Cheikh ne ko Lamine man damaa waxoon rek ne
booy ñëw naa ko yëg pour ñu mën a dajee ci tànt bi mu ne ko déedéet yow yaay sama mag te yaay sama kilifa fii laay jaar ñu ànd mu ne ko maay sa mag maay waaye yow la fi bàyyi loolu sëñ bi yal na yàlla defal ñu tawfiix noonu papa Cheikh waxee ne moom la fi bàyyi yal na yàlla defal ñu bàyyi gën ko fee bàyyi ci at yu takku lii nag kenn nettaliwuma ko damaa fekkee waaw ko defee loolu sant yàlla la bu baax tiitaru pays bi la armu pays bi la soldaaru pays bi la ndénkaane pays bi la léppi pays bi la alhamdulilah sidna Ousmane nee na mooy pays bi yal na yàlla guddal fanam wi te mayel ñu ko wér mu yàgg a mawlit yàgg a gàmmu ci barke Baye radiyallahu taala anhu ci Ibrahima kontaan nañ bu baax ñu ngi sant yàlla su seen nijaay mi nga xam ne dañu dajee aéroport benn bés di gàttandu baaba ci fajum boobu woon ci France ma ñëw taxaw di ma xool ba ci kanam mu ne ma kaay comme niñ ko xamee ma ñëw mu ne ma yow da ngaa sopplu taman xaw ma la waaw xam naa dafa bëggoon ndeysaan nit ñi sopp ma rek ma ne ko man la Dramé mu ne ma yow la ñuy wax Dramé mu ne mu ngoog bëgg naa la tey jii ma ne ko man mii bëgg naa la tey jii bu yàggoon naa la bëgg waaye yokk nga sama mbëggeel ci te loolu kilifa gu toll noonu taxaw wax la ko daf la bëgg lu baax rek xam naa ne bala maa wax loolu ñaanal na ma ci xolam ñaan gu mënta wax door maa wax ma loolu sëriñ bi ñu ngi kontaan bu baax waxtaan wi mënta gudd ndax li fi dajee ak kaddu yi nga xam ne ni jotaay bi macha allah ñu bëri bëgg nañoo yeweeku ku mel ni Cheikh Baye Fall ñu ngi koy door a dajeeg moom ci jotaay waaye ku may siifur la di bàyyi xel ay kiiyam ay dawaahiram ak masaahir yi def yëpp ci internet bi ma koy gis maa ngi koy ñaanal yàlla defal ko tawfiix dajee nañ ci jumaa ji nuyu wante rek waaye boobu amuñ contact yàlla dajale waat ñu fii ñu ngi ñaan yàlla dëgëral ko Seydi Thiam ñu ngi koy nuyu bu baax di nuyu Cheikh Ahmad Tidiane mi doon wax léegi Cheikh Baye Dieng macha allah ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziare waaye ñu ngi nuyu itam Barham Diassé al Khalif ñu ngi koy ñaanal yàlla yàggal ko ci kanam njaboot gi ci barke Baye Baye Ousmane macha allah Cheikh Sidna Cheikh nag dafa am lu ma waxoon moo tax mënu ma woon a ñàkk ñëw Cheikh Ibrahima dafa ma ne ma Dramé ñëwala góoma Kër Massar ki ma àndal mu ngi may laaj ne ma waa yow ñu ngi xuus ndox yi di kii fuñ jëm ma ne ko dëgg ak lu mën a xew rek dem mënta ñàkk parce que ni ma ko waxee moo tax faw ma dem ak lu ma mën a arrivé rek danaa dem waaye gis nga bi ma ko waxee li ñuy wax ne taalibe yi bàyyi lu ñuy wax lu ñuy nas rek na fekk ne loolu la bi ma ko waxee rek ma coupé ak moom ne Diassé bi yoon nu ma mënta def danaa dem ci jotaayam bi moo tax yoon bi moom bu doon dem ba minuit danaa yëg si incha allahu taala ñu ngi ñaan yàlla ñuy ñëwaat ci yeneen yoon bëggatuñ koo tardé ñaanal ñu yàlla ñuy ñëw di ko fekkee waaye beneen yoon nag dama bàyyi rek ma nuyu présenté mbooloo mi waxtaan incha allah ñu ngi nuyu suñu soppee Cheikh Mouhamed Ndaw ku yàgg la nit ñi xam nañ ma ak Ibrahima Ndaw waaye kii moo tax ma xam ko moo ko indi ba somon présenté ma ko boole maag moom ba tey jii kóllëre googu fu mu mën a yegg moom moo ko fa yeggale nit ku baax la nit ku ñàkk ki ñaan la waaw loolu su ma ko nettaliwul rek danaa suul jëf te duma ko bañ a nettali fenn tam ci àdduna bañ na ko ba Ibrahima Ndaw yenn xaritam yi dañu may wax ne xaritu Mouhamed Ndaw loolu la ñuy wax xaritu Mouhamed Ndaw ñoom noonu lañ may bàkkee sama diggante moom xalaaka bu yàgg la waaw fekk na ma fu nekk loolu moom du ma ko wax fekk na ma fu nekk Gàmbi Gosaas bi muy nekk ci digg xaal yu métti yi moom moo tax xaal bi ñu fa doon am fa moo tax tey faydu bu mel fa nam fa mel ndax maa ngi fàttaliku biñ njëkkee ànd di tudd yàlla foofu xew-xew bi fa amoon dañoo génn ci biti ne waaye ñii ñoom ñooy ñan ñooy waa fan parce que xamuñ sax sikaru pays bi faf waaye Mawlana Cheikh Ibrahima mooy defee noonu ndax Gosaas gélém yi ñu daan jëlelee bàyyi Mauritanie Gosaas moo daan dool escale bu mujj bi kon foofu mbir am fa beneen bi ma alaaji Malick bi muy gungee maam Abdoulaye Niass ci ngan gu rëy googu nga xam ne moom Seydi Alaaji Malick ci la ko yàlla defalee teraanga yi ko yàlla defal ci tariixa bi jaarale ko ci loxo ma alaaji Abdoulaye Niass dafa guddi konoon ñu wax ci bi mu koy gungee daf ko gungee ba Gosaas lañ tàqalikoo Sëñ Tuubaa yëg loolu yebal fa aw ndawam ñu fekkee ko boo demee Gosaas ba léegi quartier boobu dañ koo soppi tuddee ko Keur Elas
ngir ñaari alaaji ya fa dajee woon loolu waral kël érage gi beneen bi ci topp baay bu jëndaan gerteem yi ci côté boobu coopérative boobu ci côté yooyu Gosaas la defoon muy coopérative fa la ko daan dajalee kon Mouhamed Ndaw bu ñëwee liggéey fa liggéey boobu ñoom Gosaas baay yàggoon na leen a feeñu waaye ci làmmiñam la yàlla jaarale woon na tudd yàlla googu ci la yàlla di feeñalee liggéey bi baay war a liggéey Gosaas ñu ngi koy ñaanal yàlla guddal fanam te may ko wér Maalaaji Abdoulaye Niass rek niñ ko waxee moom rek moo mënoon a indi sëriñ bi xiste boobu ci laay tëjee am ngeen góor gu nekk ca Mbanta Kiling Mbanta ca Gàmbi la Cheikh Ibrahima mii toog moo koy xam xëy na ak yenn ci Gambien yi ca gannaaw Fass Thiaxolo dëkk fi ñuy wax ëpp ñoom yi dafa dégg ne Maalaaji génn na àdduna te taalu bi la woon ci ñeseen gi mu jógee fa ñëw jaale si bi mu jaale see nag bay ñibbi booba waruwaay demee wut nii mu dem ba fi ñuy wax Medina Sëriñ Maska sëñ Maska moo magoon ci magi Sénégal ak Gambie mbokk la woon bàyyi la woon ci Cheikh Ahmad Bamba di nijaay ci Alaaji Malik yaakaar naa yéen ñi dëkkee côté boobu dégg ngeen turu Maska Medina Sëriñ Maska googu nag ba mu fa yeggee mu tombeeg li Saalum yox marax jant baa ngay wadd te duggagut xonqaay boobu mu ne xaaral ma jàdd fii boobu àll boobu dafa bëri bukki lool ku ko xuus gannaaw gee boobu moytu mën ngaa bañ a yegg fi nga jëm wala nga yeggee fa fitna mu ne xaaral ma jàdd fii ci Maska siyaare waale ko bu fajaree ma doog a dem yoon ñu dem fekk na ma Maska bët yi sëgg na gisatut ñu ne ko am na gan gu fi jógee waa Mbanta la waaye dafa jaale ji woon maam Alaaji Abdoulaye Niass delsiwaat na di delsiwaat mu guddi mu jaar fii pour fanaan fii wax ji ko maam Maska wax rek moom a tax di nettali xiste bi pour ñu gën a xam dëgg ki ñu war a jàpp di Mawlana Cheikh Ibrahima waaw mooy jàpp tedd gi boo ko jàppee rek jot nga ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam wiiri ji jaru ko jàppal ci bàyyi rek te am ngërmandeem jeex na biñ demee ba guddi maam Maska reer ba pare ne woo leen ma kooku mu ñëw ci maam Maska mu dalal ko dal di ko laaj nag ne ko waaw alaaji nu mu doxalee gannaawam ca njabootam mu ne ko doomam ji ñuy wax Mouhamad Niass moom la ñuy wax maam Khalifa alaaji Mouhamad Niass moom la jiital ca njaboot ga mu ne ko ku ñuy wax alaaji Babacar la dénk comme ni ko waa ji wooyee ca rabal xibaadi ba moom la dénk lépp lu ñuy jiite mu ne ko ku ñuy wax Mamadou Seynabou moom la dénk mboolem darse yeeg jàng ma ak njàngale ma maam Maska na dënn ba ci kanam mu teen ne ko gis nga marax bërki biig mu ne ko ruuxaan yi ma romb fii bërki biig ci marax ne doomam ji ñuy wax Ibra la ñuy jàppale ji yooyu rawaxaan kuñ àndat da nga tim ñëpp te kenn dootul la tim ci àdduna sëñ bi ñu ngi lay ndokkeel di sant yàlla bu baax te di la gërëm di ñaan yàlla bu baax yàlla gu jotaay bi yàlla dëgëral ko te yaatal ko ñu ngi Ahmad Ndaw xam maa gëj a gisee ba gëj a déggante bi moo tax waaye ñu ngi koy nuyu bu baax di ko ziara di ziare zakir yi fi toogoon yëpp zakir yi ne yeeg zakirat soxna Ayda Diallo mu ngi nettali léegi loo xam ne Kolobaan man la fa bokkatoon dëkkat waaw ñaari Dramé ñoo newoon ci ëriye boobu Dramé bi ma tarbiyee ba yóbbu ma ci loxo Cheikh Mouhamadul Amin ne ma fii ngay matee Dramé boobu moom lañ doon wax Dramé bu mag Dramé bii moom lañ doon wax Dramé bu ndaw demoon nañ ba di wax ne mooy secrétaire Ayda Faye ndax ci tund woowu diggante Fass Gueule Tapée Colobane Asalem ku ko soxlawaan ci sikar ci man ngay jaar loolu la yàlla dogal maa ngi fàttali ko saari man waslal xawaani bii ñuy wax mbokk mu ñuy wax Taahiru Sakho ca Gàmbi moo ko bind ci mbindam loxo moom woy juram moo woyoon Seyxal Masaayixi Hibbuna Barhama yi nga xam ne boo demee ndukkumaan rek dégg ñu koy woy moo woy bàyyi woyu koowe woowu doomam moo bindoon loolu yaakaar naa kayit yooyu bi mu jógee ci man ci loxo soxna Ayda Faye lay dem kóllëre googu di continuer mu doon wax Dramé bu ndaw ba yàlla dogal ñu am kóllëre gu yaatu ñu ngi koy ñaanal yàlla defal ko tawfiq fàllu mi ñuy wax minti fois ñëw na ko Gosaas googu jàppale ñu ci tudd yal na leen yàlla may wér ñoom ñëpp te yëkkati leen ci barke Baye weer wi yal nañ ko bokk feetu ko ak ñun ci barke Baye radiyallahu taala anhu sëriñ bi waxtaan bi mënut a gudd ñu ngi sant di nga gërëm